Ciao, bye. On va te niquer, c'est validé, t'es éliminé sans causer, on va te niquer, c'est validé, t'es éliminé sans causer. Ciao, bye. Talent day fay ma fay sam bopp Macky Sall di saali Sonko du baale Sénégal di compteur ñi fi dàkk sàcc yore compteur cas critique seen cas critique taata génn du def ka bin kiy foo di tàpp ta dégg papa kay sàcc policier kaa rapide la ta catégorie nañu bokkul ta ko falde moom kompul maa kii tey seen carrière vide seen kalpe suur seen king many kong I go do my thing on them yeah I go TikTok seen get no matter where them bitches I just watch me do car like that la vie di wallahi billahi berte maa ngi ci sa kaw loolay Sonko zé gis nga je l'avais dit wallahi billahi berte maa ngi ci sa kaw gis nga loolay Sonko zé kon jàppal boy nigga Passez tous vos mamans ma leen ndax rap gën leen damay bëri jàpp ni nga wax ma lu may sekk ak fekk doome ram amoo ku may xeexal ñëppay daw face à face di ko gis coup de pied wu Jet Li Van Damme sama flow dafa hot siw ni ceebu jën laajal ta grande sœur cette pute de bonne dame Ciao, bye. agaat yow nekk du ñu saaga sa ndey dañuy charmer sa mère ne ko est-ce que ça va rabo ba woo di ñu ñëw di salté dañuy seetal sa gel diw ko ay les mixa tukkil sa show te du jël avion ba ko mu freestyle en visa seet si le one to one duñ la sukkee damay may autographe ak ton groupe de on va te niquer c'est validé t'es éliminé sans causer on va te niquer c'est validé t'es éliminé sans causer. Ciao, bye. je l'avais dit wallahi billahi berte maa ngi ci sa kaw loolay Sonko zé gis nga je l'avais dit wallahi billahi berte maa ngi ci sa kaw gis nga loolay Sonko zé kon jàppal boy nigga